gis nañ ki nga xam ne mooy docteur Diallo Diop daal di yëkkati ay kàddu ci wàllu mbir moom di wax que ne parti Pastef dina am li nga xam ne moom mooy candidat tey ñu gis journaux yu bëri daal di fësal ay maanaam di fësal ay photo ki nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye Birame Souleye Diop ñu nekk ñett ñoo xam ne parti Pastef lañ bokk ñu teg ñetti candidat yoo xam ne jàpp nañ ne kenn ki war na mën a yor li nga xam mooy flambeau Pastef. waaw tey xam nga tey journaux yooyu ñoom seen xalaat ak seen gis-gis la ñuy wax. tey boo xoolee le parti Pastef moom Ousmane Sonko étant un démocrate tey moom ci boppam moom proposé woon na si waa parti Pastef ñi leen nañu wut plan B. mais en unanimité tey ñoom waa parti Pastef yëpp ñoom ñoo lëkkaloo ni ko ñun amuñu plan B benn plan la ñu am te mooy yow. en fait tey dama yaakaar que ni maanaam propagande boobu ñuy def. bëgg a pousser à ce que le parti Pastef mu am un plan B tey man dama yaakaar que ni wax dëgg yàlla ñun en tant que homme de média ak ñoo xam ni en tout cas au moins dañuy wax benn wala ñaari nit ji leen déglu loolu. bu fekkente ne ci luy loo xam ne ñun dañuy taxaw rek pour défendre suñu démocratie ci lu koy taaral ñun waruñu bokk ci loo boobu noonu tey man dama yaakaar que ni ñun tout le Sénégal tey seen dañu war a jóg comme un seul homme ñu xeex à ce que Ousmane Sonko bokk ci élection yi xam nga la moo tax. mooy ñi ngi dooleelaat encore président Macky Sall ci à chaque fois moom mooy xool candidat bu ko neex mu bokk ci élection yi te encore une fois mbir mi warul demee noonu ndeyaa tey le parti Pastef bi Ousmane Sonko tey dama gëm ni tout le monde devrait maanaam dañu war a nekk ci seen ginnaaw ñoom soutenir leen quand même xeex ba Ousmane Sonko tey li nga xam ne mooy bëgg président Macky Sall naan ay plan B ak loolu noonu tey jii bés bu ñu ci jàppale président Macky Sall ba mu réussir ko tey parce que bu ñu xëyee benn ay journaux naan nañu proposer plan B nañu xool kii ça veut dire que ñoom à chaque fois dañuy normaliser ce qui est anormal et loolu dans un pays de démocratie dans un état de droit pour man en tout cas médias yi ci boppam ñoom ñoo waroon a njëkk a jiitu ci xeex loolu noonu à ce que mu bañ a am. maanaam loolu moo lay xamal ni sénégalais day bàyyi sénégalais daa gaaw a découragé sénégalais man damay dem ba ci biir dama leen di xoolaat dama leen di yërëm dama xam ni maanaam làmb ñu tàmbaleegul yow commencé xeex bi commencé gul ngay wëri plan B maanaam yombal aali boobu ab liggéeyam benn yoon mission bi accomplir nag maanaam mooy yombal moom Macky Sall yombal ko ab liggéeyam ndax moom lim doon def mooy jaayante kémte lay kàttanam ba Ousmane Sonko du dem élection du doon candidat léegi nag sénégalais yi léegi nee ne yaay ña ngay découragé ña ngay wëli plan B ba yegg ci ay man daal ay waay sénégalais yi dañoo gaaw a bàyyi wuy découragé nañ sénégalais yi bàyyi nañ de lu ko fi jar lu ngeen di découragé làmb ji day doog a commencé ngeen ni da ngeen di ko fi bàyyi léegi wuti plan B tay la Ousmane Sonko bu ngeen ne saraax ci plan B moom mooy tay la ngeen Ousmane Sonko kon tay la ngeen ko dee bu ngeen laalee plan B tay la ngeen Ousmane Sonko te Ousmane Sonko santaanu woon lii Ousmane Sonko waxu leen woon lii de est-ce que du ngeen delluwaat ci ginnaaw seetaan discours yi fi Ousmane Sonko bàyyi woon ngeen ni wëri plan B bu ngeen wëree plan B tay la doomi jàmbur ji de Macky Sall daal di organiser concert nag fecc ko nag ñun ñëpp ñu woyee di plan B pour la man sénégalais lu tax ñu gaaw a xaddi laa xamul lu ngeen di xaddi fu ngeen jëm journaliste yi lagar yi di yenn journaliste yi ay manipulateur lañ duñ wax dëgg te manipulateur moom manipulateur la ñooy def seen bopp yi plan B kenn néewul ni du am mën naa ami waaye daa teel de bu ngeen laalee plan B tay la doomi jàmbur ji de kenn du leen wax dëgg nag kenn du leen wax dëgg yéen sénégalais plan B pour lan xanaa bala ngaa laal plan B yow lii nga sombi nga naan ko yow boo laalee plan B jël ndaare nag léegi tay la doomi jàmbur ji ci kaso bi waaye sénégalais lan moo tax duñ xalaat bala ñoo dugg ci mbir yéen lan moo tax du nga réfléchir Sénégal lu tax du xalaat yow Ousmane Sonko ñu ngi ko téye ci kaso bi ñu war ni siiw xeex Ousmane Sonko génn nga ne fi ñu ko lool ni non léegi Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi amul problème léegi nan dem laali plan B nga dem laal plan B nga dikk
parti au pouvoir am nu mu def ak yow nga jël ndaare nag léegi doomi jàmbur ji def nan nga tay la ko ci kaso bi